Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu di leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. TV Al Amine ci seen liggéey bu rafet ak seen taxawaay ci réew mi ak ci daara ji waaw li ñu fi dajale woon de moom ñëpp xam nañ ko mooy aar daara ndax réew mi cosaanam du njàngum français mais cosaanal réew mi mooy njàngum daara te njàngum daara rek ci la nit mën a sëgg ba diineem ñoŋ ci la nit mën a sëgg ba xam naka lay jaamoo boromam. moo tax aar daara léegi dafay farat ci jullit bu ne ci Sénégal mu war cee taxaw man fépp fu ma ko yëg rek danaa ñëw man sax nekkaguma membre ci kuréel gi waaye man daara moo ma ñor comme li soxna si sant ka wax léegi ñun daaraa ñu jur daaraa ñu meññi daara la ñu jàng daara la ñu xam daaraa ñu teral moo xam ci biir réew mi lañ ne moo xam ci bitim réew fu ñu dem daara lañ fa toogal. moo tax lépp lu ñu yëg ne dafay aar daara du ñu xaar ku ñu ca jox carte du ñu xaar ku ñu ca woo man kenn bokk guma ci kuréel gi ndax léegi day fekk damay nekk bitim réew waaye fu ma fi ñëwee dégg ñu wax ko rek damay taal sama oto ñëw ba fii bokk ci déglu kon kii nga xam ne mooy Makhtar Sarr mi doon wax léegi di sama rakk di sama xarit macha allah di borom xam-xam ak ñi ko àndal ñëpp ñun waa Sénégal ñëpp dañ leen a ameel njukkal war leen a jàppale comme ni ko soxna si waxee léegi ci financier bi. war leen a jàppale ci sunu xel mais bu ndajee mi am itam ñu jël sunu jëmm yi ñëw teew wan leen ne li ngeen def itteel nañu man loolu moom fi yëkkati fi ñu ni soxla yu bari laa bàyyi pour mën a ñëw fii kon nag loolu dafa war ci jullit yëpp te kii ngeen tuddee seen télévision bi muy Al Amine nii la taxawee woon ci daara yi bëri na association islamique boo dégg ci Sénégal mu doon xeexal daara maa mu doon xeexal diine luñ mos a organiser Sëñ Abdou mooy ñëw génnee ci poosam ñaan ni bis ba lu ci war ñu ne nangam la mun a joxe naa ko te su ma ko waxee ku xool télé bi dégg may wax du xam dana xam ne li may wax xam naa ko ndax yàgg naa taxaw ci gannaawam yàgg na tukki Maroc ma ànd ak moom di gis muy def muy wax may dégg fu muy conférence ma ñëw toog. kon maanaam tey lii nii nga xam ne moom la Makhtar Sarr jiite ak ñi ko àndal dafa war ci mboolem kuy Sénégal nga taxaw ci waaw ñaari nit ñu bokk am réew bokk benn dëkk bokk taxi yi ñuy fay kenn ki moom ñu favoriser ko defal ko école bu baax jox ko oto bu baax jox ko lépp kenn ki ñu ne ko yow dañ lay compal loolu ñu la doon compal kës néew nga dégg li orateur yi wax léegi fañ ko doon jaar la sax ñoom léegi ña ngay far di ko ronke maanaam ña ngi koy coppati ngir bañ mu yegsi kon dafa jot cër bi daara am ci Sénégal ñu jox ko mooy lépp luñ defal école français bi dañ ko war a defal nitu daara yi te loolu du sarax du may dafa war ndax ñun ñëpp ñoo bokk bu ñu fayee ndox dañ lay daggal 200 francs te ñëppay fay ndox soo fayee courant ñu dagg ci 200 francs ñun ñëpp a koy fay lépp loo jënd rek TVA bi mi ngi ci ñi koy nitu français ki joxe noonu la ko waa daara di joxe kon dafa jot képp koo xam ne alquran ñor na la wala daara ñor na la wala si l'islam ñor na la nga taxaw ci lii ñu aar daara ji parce que bu ñu aaru daara ji kat dañ dem ba bu néew génnee àddina kenn du ko mën a jullee daara rek moo jullee néew buñ ko aaru daara dañ dem nga xam ne bu doom juddoo du ñu xam naka lañ koy tuddee kooku ci daara rek lay génnee bu ñu aaru daara dañ dem ba bu masala amee ci diine wala gag am du ñu am ku ko gàggante parce que loolu diine rek moo ko yor suñu aarul daar dañ dem ba nga xam ne buñ dematee màkkatal mu karam pour joxe farata boobu nga xam ne moom la ñu yàlla sant su boobaa duñ ko mën a def ndax loolu xam-xamu diine moo koy def te loolu ci daara rek lay jógee ko kon la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu waxoon laay wax gis nga bala ñoo jéem a supprimer daara dorog mi ngi fi nañ ko supprimer ba pare yamba jaa ngi nii lëmbi réew mi nañ ko supprimer ba pare doog a wax lu jëm ci daara nag kenn mënu koo téye parce que procès yàlla la sunu borom daf ne alquran maa koy wattu inna nahnu nasalna dhikra wa inna lahu la xaafisuun waaye nag day fekk jullit ñi itam dugal ci seen loxo puisque yàlla itam lim baax lim mën a wattu lim mën a dimbali itam kat sunu borom du soppil kenn sa mbir fekk yow jéemoo soppi mbir ma yàlla loo nekk yow yaa koy jéem a soppi mu fekk la ci ak kattanam
ak dogalam dimbale loola soppeeku nga am li nga bëgg waaye boo yaafu see toog jéemoo dara nag dogalu yàlla tamit moom day toog ca yoon wa di la xaar inna allaha laa yughayyiru maa bi xawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim addina nag maa ngi lay wax ci fi may jeexalee kenn mënul fexe ba réew mi jaar yoon kenn mënul fexe ba senes bi ñi am liñ bëgg ci ñoom lu dul ñi def ci ñoom jikko bi nga xam ne moom la ñu yàlla sant te ñu roye ko ci yunti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy lan mooy jikko bu rafet comportement bu baax mooy nite comportement bu baax nag ak nite loolu diine rek moo ko mën a def ci nit parce que leneen lu dul diine dafa amul loolu daal bëggoon naa ko ci wax ji di sant di gërëm bu baax nag waa TV Al Amine di ñaan yàlla ngeen jëm ca kanam yàlla barkeel télé bi barkeel rajo bi ni nga xam ne kiñ ko tuddee noonu la barkeelee woon ci barke yunti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñiy gërëm ñëpp di sant ñëpp seen mbokk seen xarit Dramé Cheikh Sidi Ahmed Tijani. macha allah kàddu yu rafet na loolu am na solo kon yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoom ñu ko déggandoo kon asalaamaaleykum wa rahmatulah. Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. أبدا عند محمدنا